yëpp bis bii mooy bisub Serigne Touba bi ma woote ne képp koo xam ne sama mbég la saa yu dikkatee nag ma ci sant la yàlla kon bisub cant la bu Serigne Touba di sant yàlla ba noppi woo képp koo xam ni bokk nga ak moom mbég nga sant la ko yàlla ak cant nag d'abord nanu xam ne ak jaamu yàlla la gu bokk ci xeeti jaamu yàlla yi yàlla yëkkati ko ba mu gën caa tedd waaye gën caa jafe moo tax ñu néew a koy man walakin aksara naas laa yaskurun ashukuru xibadatun min al xibadati akramuha wasaduha ak cant na bi mu doonee xeetu jaamu yàlla gën a kawe ci xeetu jaamu yàlla yi Serigne Touba cantam gii li ko waral ñëpp xam nañ ko mooy dem gii mu demoon ci tukkeem bi liggéeyal rasulullahi salaa salaam muy liggéey boo xam ni diggam ak yónnente bi la waaye liggéey la boo xam ne diggam ak xeetu yónnente yàlla Muhammad la mu defal ko yàlla defal ko yónnente bi liggéey boobu ne yàlla nangu ko gërëm ko ne ko nag defal naa la ko mu doon xéewal goo xam ni mboolem mbindeef yëpp danañ ci jëriñu lii kun bi kun sarmadan wajxal masiriya sa jaw fal fara lil wara misal maarini iccan rujohi ila xawmi sahadatana wal takfina yoma jamil xalqi nirana Serigne Touba ne hibaatuka li ahyat shukuriya fil kunhi lakkal hamdu yaa fardan temps lay taxan séppi mu woote nag cant gi 1921 la ko woote ca njaareem daal ne nag saa yu dikkatee képp koo xam ne sama mbég sa mbég la amul xej ak seen nanu ànd ngeen santale ma ci yàlla cant goo gii nag la képp kuy taalibe Serigne Touba baa nga def soppeem baa nga doon koo xam ne bokk ngeen am mbég di ko santale yàlla fépp ci àddina fii ci Madina Salaam nag soxna Aïda Saliou di ko fi amal waaye di ko defee ci ndigalu Serigne Béthio mi nga xam ni Serigne Saliou moo ko may cër bi mu ko may ci màggal gi ba mbooleem kuy ab taalibeem ak ku doonul taalibeem baa nga dëkk ci réew mi baa nga xam Cheikh Béthio rek xam nga cëram ci màggal gi loolu ñëpp ko xamandoo Cheikh Béthio moom mii nag joxoñ ko ne ko def naa sama màggal muy sag màggal soxna Aïda di taxawee taxawaay boobu Serigne Béthio doon def te mooy santale Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké yàlla ci bis bii loolu yi nag ci la nekk nun ñi di ko santale yàlla ci bis bii ci nim ko diglee mooy ginaar ba ci giléem icxal taxaami wa sarabi ya karim shukran wa zikran wa sawaban la yarim surbi wa akli wa juloosi wal xiyaam shukran wa zikran ka salatin wa siyaam li ko tàmbalee ginnaaw ba ci gileem bernde yi gis ngeen ko fu waaye tool rek yaa ngi koy gis waaye mu jël nangami junni nag it tisaare ko ci jaami yàlla yi muy ci taalibe yi Serigne Touba yi fu mën a nekk ci réew mi muy biir Touba muy Ngaabu muy fii ba Kaolack ak réew mi li ko wër ñu di fa jaam ñooñee dem fa di santale Serigne Touba yàlla ginnaaw bi mu ko jëlee Mali moom teg ko ci seen i yoxo waaye samp ay waañ it li ko tàmbalee fii ba li àgg Kaolack waañ yoo xam ni la ko mat ci ay nag ak la koy togg ña nga fa ak équipe bu fa nekk di togg di jox nit ñi ngi jubli ci santale Serigne Touba yàlla waaye boo agsi fii nag ci këru boppam gii di cofeel ak li ko wër gis nga bernde yi ci biir buffet beeg ya ci aju dara taxu koo jug lu dul santale Serigne Touba yàlla ginnaaw bi mu jëfee ndigal li nag muy bernde yi wàcce nañ fi nangami liim ci ay téeméeri kaamil ba xat mu nañ ko durusu xasaayit mi itam xasida gu ne nangami junni yoon durus nañ ko ci ab lim bu bari ginnaaw yëkkati bi it waxtaane nañ fi sëriñ bi man mii la joxoon kaddu gi ma waxtaane borom bés bi ak li aju ci bis bi noonu la ñu màggalee bis bi ci ndigalul sëriñ Béthio li mu tegoon ci loxoom te mu jële ko ci sëriñ Saliou. beneen kaddu laaj bi rek mooy lu jëm aussi dialogue islamo-chrétien bi tey am na ci firnde li ni mel aussi dañ leen ci doon. waaw soxna Aïda dafa incarné guide spirituel bi nga xam ni moom la sangam ba Serigne Saliou Serigne Béthio teg ci ay yoxoom ndax guide religieux fort na waaye bokkut ak guide spirituel spiritualité daa gën a yaatu religion yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ki koy doon na ci kaw suuf muy Serigne Touba kooku daa ñëw en tant que ku toog xalifa bi yàlla ci mbindeefam yëpp nga xam ne képp kuy mbindeefum yàlla rek yàlla sàkkul benn mbindeef lu dul ne bëgg na ko tey sàkkul benn mbindeef lu dul ne jox na ko mission ba ci kaña bul gis sa kaña muy dem nga defe yàlla da ko sàkk nii rek déedéet rabbana maa xalaqta haasa baatilan subhanaka faqina hasaban naar suñu borom nee na ulul albaab dëgg allasina yaskuruna la qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana maa xalaqta haasa baatilan nee na mooy ñi nga xam ni luñ gis ci mbindeefum yàlla danaan lii de yàlla sàkk ko ci neen ndax wa maa xalaqna samawati wal arda wa maa baynahuma baatilan ak wa maa baynahuma illa bil haqq wa maa xalaqna samaa wal arda wa maa baynahuma baatilan diggante asamaan ak suuf dara néew fi lu yàlla sàkk ci neen léegi nag ki fi nekkal yàlla nag wuutu yonente bi wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin kooku yërmande yi mbindeef yëpp la kooku du pour jullit rek du pour nit rek du pour humanité rek waaye luy mbindeefum yàlla rek dafa incarné jëmmal yàlla ci ñoom di xool ak yàlla ci ñoom ak di leen wan njariñ li yàlla yor soxna Aïda na mission boobu la yor loolu moo waral incarnation boobu mu am te jële ko ci sangam ba tëdd di seen Béthio moo tax cant gi amul xëj ak seen xàmmeewul jullit ak kudul jullit kuy góor ak kudul góor wala xeet woo mën a bokk ay waaso yooyu amu ci ak cant amut loolu la seen Béthio sëñ Saliou jàngal ko moom la ko jox loolu moo waral chrétien yi nga fi gis tey nga gis ñu doon tuub sax di dugg ci l'islam di jébal dooni murit mooy jikkoom taxawaayam jëflanteem ak ñoom moo dem ba xen moom loo leen diine ji ndax lu nu xewle
dañuy ñëw di ko wax mu ciy ànd ak ñoom ci ni ko lislaam digale muy taraangay lislaam mu leen koy wan di jëflante ak ñoom taraangay diine ji di leen wan image bu tax nu bëgg yàlla bëgg yonente bi yëg ni xam nañ seen bopp ci yëf yi loolu daa dem ba tax nu xemmem sax far diine yi lislaam ji ba tax ay yooni yoon day xew lii luñ fekk la tey rek waaye ay yooni yoon day xew ñoo xam ne ay chrétien lañu woon ginnaaw seenu jëflante ak moom dañuy ñëw ne ko kat bis ne tey dañoo bëgg a tuub doon ay julit waaye bëgg a jébbal doone murid di ay cantaakoon ànd na yow liggéey bi lu tax mooy jikkoom ak jëflanteem ak ñoom dem na ba xen moom loo leen diine loolu nag la ñuy liggéeyal yàlla boo koy liggéeyal ci xayril maxdubi alayhim wala daalliin nga koy liggéeyal waaye doo ko liggéeyal ci siraatal mustaqim ihdina siraatal mustaqim mooy ñi yàlla gindi ba noppi ñooñu amatul loo fay def yàlla tawfiixal na leen ak gindiku alhamdulillahi lati hadana li hasa wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah waaye ña ca mboy ga nga xam ne jàpp na ne bokkuñu ci jàpp na ne waruñu cee bokk jàpp na ne amuñu cër ci yàlla ak yonent bi jàpp na ni kan mbir mi seen yoon waru cee nekk ñooñee booy manifiré ba xen même loo leen mbir mi ban gis ci seen ba dugg si loola nga liggéeyal yàlla moo tax yàlla yonent bi ne woon Jaxfar ibnu Abi Talib ñenn ñee Seydina Aliyu la ñenn Muaaz ibnu Jabal waaye comme ci doon baax na ne ko kenn nit ku gindikoo ci yow xamee ci yàlla ba dugg moo gën àdduna ak li ci biiram kon soxna Aida imaasam jikkoom taraangaam doxiinam incarnation moo waral mu dem ba mbir mi chrétien yeeg ñeneen ak ñëpp dañuy ànd ak moom bis bi ba tey it ci biir ñooña sax am na ci ñoo xam ne tuubunu waaye gis nga leen ci cant gi tey dañoo ñëw andi seen cadeau ñëw ànd ak moom bis bi ba noppi daal di ñëw décorer ko wan ko ne ko xam na ne bis bii rek nga am ni ngay jëflante ak ñun tax ne dañoo ñëw ci bis bi sargal la andi photo soxna Mariama daal koy boole soxna Aida Saliou ngir sargale ko loola fekk na def na kon njàngalem Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa ngi nii moo way soxna Mariama fusti bi sar fil hasanaat fekk alxuraan ne moo taggoon sayyidatuna Mariama yaa Mariamu inna allaha yubassiruki bi kalimatin minhu ismuhul masih Iisa ibnu Mariama yaa Mariamu inna allaha astafiki wa taharaki wastafiki ala nisaa'il alamin Mariama sax yàlla ko tànn def ko mu doon sangub jigéen ñëpp te moo ne Mariama day fekk wut jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy yaay sayyidina Iisa kon gis nga wàccuwaay bi ko lislaam joxoon Sëriñ Tuubaa ñëw way ko ci fusti gis nga kun fa yakuni lakki xaat xayra rasuli lan ci xaat wa bi ki faasa suxuti xaat wala mu yokko bi musrek kon taalibib Sëriñ Tuubaa di defarub Sëriñ Tuubaa di soxna Aida Saliou suy jëflanteeg njabootu ñooñee ba tey jii ñu xam ko ba bisub Sëriñ Tuubaa bi ni ñëw di ko ci sargal di ko ndokkeel soxna Aida jaar na ci yoon wa kon loolu ab sag la. pour jeexal dañuy gis tout le temps ñaari tur yi soxna Bambi ak soxna Mame Bousso yooyu dafa mel ni da koo jëlee ca sangam ba soxna Serigne Béthio Mame Bambi Thiam. waaw tur yooyu day koy faral di tudde taalibe yi ndax tey tout tànk yi doon tudd am naa taw fekk kenn ki sama dooma Serigne Saliou borom jamono la ko tudde ak am na ku ñu tudde soxna Jaara Bousso am na ki ku ñu tudde soxna Bambi Thiam loolu yi li ko andi mooy tur yooyu da koo jëlee soxna Jaara la ko tuddee nen nañ koy wooyee Mame Bousso loolu nag ndigalu Serigne Saliou woo Serigne Béthio daa ñëw ne Serigne Saliou taalibe yi nga ma booleel dañoo tàmbali di ami tur tànk te Mbàkke dañuy ñëw di ma laaj tur te man day Mbàkke yaa xam lépp ndax Serigne Saliou Serigne Béthio du nangoo jël benn ndigal fii ak niñ ci kanamam Serigne Saliou keneen la ko ni taalibe yi ku ci am ci doom ji jigéen ndigal li mooy nañ ko tuddee soxna Jaara waaye nañ koy wooyee Mame Bousso ne ko xanaa xam nga liñ bokk ak moom de mu ne ko waa Mbàkke dégg nañ ko de mu ne ko mooy sunu maam ne ko li tax ma bëgg nag ku ñu tuddee soxna Jaara ñu koy wooyee Mame Bousso mooy turu jaaratullaahi day yàlla da koo fonk goo xam ni ku ci jaar sàllawlu ko di gone gu yërëwul ba mag mu sàggan teg ci ay safaan kenn mënatu laa rammu ma bëggoon ne kun ko tuddee ñu di ko wooyee Mame Bousso wala soxna Bali looloo waral doomi Sëriñ Tuubaa yëpp seeni soxna Jaara kenn du ko wooyee Jaara kenn du ko wooyee soxna Jaara soxna Mame Bousso da ngay dégg ak soxna Bali foo ko déggee ci yoon yi nag ñu ngi ciy jublu soxna Jaara loolu nag ñu bari xamuñu ko Sëriñ Béthio ca la tàmbalee nag di tudde soxna Jaara ci ndigalu Serigne Saliou ñu koy wooyee Mame Bousso soxna Bambi li ko ci andi mooy Sëriñ Béthio doom jum am day lak Serigne Saliou ndigal fukki Serigne Saliou juróom benn am na ko ndax Serigne Saliou da ko ne woon góor ñi moom am nga ndigalul tudde ku la neex mu ne ko Mbàkke yow rek a ma neex nga xam ne góor gu am tudde na la Serigne Saliou tudde na ko fukki Serigne Saliou ak juróom yu góor ak benn bu jigéen moom Serigne Béthio ba mu tuddee Serigne Saliou jigéen ga nag la ko Serigne Saliou ne bii moom raw na ba nopp mooy soxna Saalum soxna Mboosi ne ko waaye saa yoo xamee ni léegi jigéen amati na demal ak tur looloo andi na mu di ko laaj tur ba looloo andi mu am ci wayjuram mu ne ko tuddeel bii sa wayjur moo tax benn soxna Bambi la Serigne Béthio tudd ci ginnaaw seexam gi muy yaabatoor te bi muy am yaayam sax Serigne Saliou làqu na ki saayir loolu nag moo andi soxna Aida di ko delloo njukkal di tuddee doomam yi doomi taalibe yi ginnaaw bu tuddee soxna Jaara tuddee soxna Bambi sunu maam ngir lan njukkoy la ko Serigne Béthio te loolu yi di sunub sax ñun taalibe yi waaw loolu nag moo ci andi turu soxna Bambi yi bari ci lool kaar te du doy turu soxna Jaara yi bari ci lool kaar te du doy ak turu Serigne Saliou yi turu Serigne Touba yi turu maam Cheikh Ibrahima Fall turu Serigne Abdoulaat
turu Serigne Souhaïbou turu Serigne Fallou fii am na ba am na sax turu Cheikh Mamadou Mountakha soxna Aida rakkam muy magam Sëñ Jibi Ndiaye ñoo bokk benn ndey doomam ju góor Cheikh Mamadou Mountakha lañ ko tuddee waaye nag Sëñ Béthio ko tuddee ci ak dundam kon fii tur wu ne am na fi. jërëjëf yaa imam